asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax di wàccee ku nekk wàccuwaayam di leen wax ne incha allah ñëwaat nañ xam naa ne fan yii xawoon ngeen maanaam waaye dañu xawoon jàpp rek ak itam yenn saa yi ay nit wóoluñu di ñu sant ay mbir ñu leen koy defal moo tax yenn saa yi jot gi di xaw a manqué tuuti tey nag damaa ñëw. kon ni ma ko daan defee toog lu mat une semaine boo xam ne dama leen a jox secret yu jëm si wàllu neexal diggante te ñëpp xam ne ne jamono juñ toll nii diggante yu bëree bari am na ay jafe-jafe surtout si jigéen ñi suñu mbokk jigéen ñi lay gën a dal ñu lay woo sama jëkkër ji daf ma bàyyi daf ma abandonné sama jëkkër ji bëggatuma sama jëkkër ji nii sama jëkkër ji naa te jigéen dañ ko war a suturaal dañ ko war a dimbale même bu amee sax ay quelques jikko da nga ko war a jàppale ndaxte ba ngeen di takk ñu leen takk seen sëy dañ ne la muñal ko ñu wax jigéen bi tam na ko muñal dégg nga kon nag bi mbir yi demee ba am fu mu toll dama leen di ñaan rek surtout suñu mbokk góor ñi ngeen muñal leen ndaxte àddina amul solo soo gisee sax may def lii toog une semaine boo xam ne ma leen di jox ay secret da ngay toog gis ku la envoyé message jigéen sëñ bi man de nangam sama jëkkër ji nii. nga gis góor gu la envoyé message sama soxna si nii nga gis ku la yónnee message na la dafa am ku ma bëgg a takk waaye diggante bi nangam loolu rek moo tax ñuy góorgóorlu di def suñu kéem kàttan di leen jox mbir yi waaye nag ginnaaw loolu ngeen koy defee si lu neex yàlla dégg nga yàlla mën see def tawfeex secret yi naa leen ko jox pendant une semaine boo xam ne bu ngeen def rek defaa leen beneen kenn xamul bu li yàlla di nangu incha allah te ngeen dimbalante te ngeen yërëmante góor ñi yërëm leen jigéen ñi. amuñ doole yenn saa ñu def ay erreur mais ngeen comprendre leen te ngeen am ngor sëy nag weer yi njëkkee rek mooy neex lu si des yëpp lu si des yëpp ngor la rek de waaw incha allah kon nag mi ngi noonu nii ngeen koy bindee li ngeen gis nii ni ngeen koy bindee kon bisimilah rahmaani rahim ngeen bind xaatim bi li ngeen gis si digg bi noonu yow mu bëgg sa tur na ne si kaw ki nga bëgg na turam ne si suuf toujours ki nga bëgg. mu topp la wala ki nga bëgg seen diggante neex moom ngay njëkk a bind turam moom ci suuf lay nekk mu ngay njëkk a bind turam soo paree nga bind sa tur si kaw nga tëj foofu noonu tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim soo paree nga lem lii nii mu nekk téere su ko defee na nga sëf ko fu 10 ngay wirda wal xeetu alayka mahabbatan minni seen lii mu tur boo jëlee sa tur nga adar ko jël turu ki nga bëgg nekkal si jàmm ak ki nga bëgg a nekk ak comme mbëggeel bu neex bu ko defee ngeen adressé ñaari tur yi chiffre bi mu la jox nga koy wirde si wa alxaytu alayka mahabbatan minni dégg ngeen incha allah kon nag mu ngi noonu muy tay bi premier secret suba incha allah dinaa leen jox fii ba semaine bi di mat comme ça yàlla mën a def jàmm si couple yi famille mën a neex kër yi mën a neex jigéen ñi itam te jigéen dafa bëgg tam loolu jigéen dafa bëgg attention dafa bëgg amour parfois sax su méttee mais fexe leen daal jën góor ñi daal di leen di dimbale si côté boobu rek. waaw ngeen di naxante di muñalante kon yàlla baax na ñu ngi yem fii di leen jox dig daje ba suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah